Salaamaaleykum sama gaay ya salaamaaleykum it's boy Xaar Flow aka is a bossy from Rio City waa dikkaat kon niñ ko taamu di defee vidéo bu bees mais tey moom dañuy focus carrément ci li nga xam ni moom mooy actualité rap Galsen bi waaw mu nekk ñaari rappeurs yoo xam ne ñoo nekk au devant de la scène kenn ki mooy Ngaaka Blindé borom KBC keneen ki moom mooy Dip Doundou Guiss borom Reptyle Music waa jamono juñ toll nii ku nekk naan kii mooy king kële mooy king tey jii réaction li nga xam ne ni moom mooy LDR mu ngi ci biir vidéo bi mais niñ koy defee dañuy focus carrément ci li nga xam ne ni moom mooy début carrière yu ñaari artistes yi biñ fëlee jusqu'à nos jours lan lañ fi produire xam nga lan lañ wane ci hip hop Galsen bi fan lañ ko jëlee ak fan lañ ko yóbbu loolu yëpp di ay détails yoo xam ne ni mu ngi ci biir vidéo bi mais ñi nga xam ne ni abonné guñu nañ dem abonné ci chaîne bi activer li nga xam ne ni moom mooy cloche de notification bi pour nos prochaines vidéos mais avant tout balaa ñoo dem di tasaare affaire di ko faram-fàcce kon niñ ko tàmm di defee nañ dem ñëwaat sama gars yi we go back. waaw sama gars yi ñëwaat nañ waaw dañuy débuter carrément ci ki nga xam ne ni moom mooy King Baba Ngaaka Blindé borom Secret 7 waaw Secret 7 bi yaakaar naa tëb rek taxaw quoi peut-être album la boo xam ne nii mu ngi def ay jéego mais tey jii Ngaaka Blindé buñ ko xamee xam nga peut-être 2013 la ci début carrière mu gagné li nga xam ne nii moom mooy flow up. sumay wàcc sama taw sama kàlla lay toog dama ko geddu barki démb bay ma jël si wan ko ndax ñi fi nekkoon dañu wéré di ñoo di wàcc bu amoon fa peut-être benn récompense boo xam ne matoon na benn valeur 1 million peut-être si la ko rap bi commencé découvrir xam nga muy génne ay sound di teg defoon na fi benn sound boo xam ne mu ngi tudd def buzz. ok santaat God ba ni yegg si fini ñëpp a taxaw teeru dana sel si new mind defar lépp ba mu taaru am buzz doon star mbaari kala day beru. yaakaar naa sound boobu defoon na succès au niveau national yóbbu woon na artiste bi tamit foo xam ne nii carrément doonoon na koo xam ne ni ñëpp xamoon nañ ne ëllëg dina bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy téye game bi quoi tey jii nag xam nga yooyu noonu yëpp temps yooyu muy tasaare game bi nag tey jii foo tourné xam nga ngay dégg Ngaaka Blindé tey jii ki nga xam ne ni moom lañ koy risel sax muy Dip Doundou Guiss doonoon na benn artiste boo xam ne ni fiiloon na Ngaaka Blindé quoi parce que je me rappelle am na benn émission aaru mbedd boo xam ne ni Dip tegaloon nañ ko benn sound Ngaaka xam nga Pape Sidi laaj ko mu nekk mën naa ko freestyle affaire bi improviser ko nice mooy loolu mu doon artiste boo xam ne ni xam nga yaakaar naa dem na ba lëmbe woon game bi doonoon premier artiste bi nga xam ne ni si nouvelle génération bi moom moo songoon grand théâtre. Bismillahirrahman, je fais pas du rap, moi c'est Afrique qui fait le rap. nit ñi naan mën na ne wala mënul ne mu ëndaale xam nga ay sabar tasaare affaire bi feesal ko ba mu fees del xam nga ci la commencé xam nga succès bi commencé dem mais tey jii liñ naan xam nga des fois naagu du ñàkk ci nit peut dafa ñaagu woon ba commencé ñàkk benn public boo xam ne ni wala fanbase boo xam ne ni moom la amoon tey ji ay tolof dal ko ci après peut-être mu dugg ci jeel yooyu noonu yëpp quota am wàññeeku bi mu defee grand théâtre bi réussirul tey jii ni xam nga mu toog lu yàgg tey ji déggatuñ ko ci game bi quoi yaakaar naa bi mu ñëwaatee xam nga ëndaale ak doole ju bëri ëndaale ak King Baba mooy loolu noonu quoi tey jii ni Secret 7 bi doon album bi nga xam ne moom la génn récemment ngay wan ne tey jii ni peut-être nit ki lu nekkoon ci moom xam nga mu ngi nekk ci moom ba tey jii nii quoi peut-être nee na il faut que moom muy foo pour ñu génn assisté ñu ngi liggéey mais il faut que mu liggéey pour ñu xam ne artistes yi ñu ngi foo quoi tey jii peut-être variation musicale bi nga xam ne nii moom la indi carrément ci Secret 7 bi day wan ne kii c'est un artiste boo xam ne c'est hors norme quoi peut-être li ko manqué woon moom la am tey jii nii mooy staff boo xam ne nii bu baax la parce que boo xoolee ni mu jóobee Secret 7 bi dem na fi Dubaï xam nga dem fi Paris ñëw mixé fi masteriser fële na le def ay featuring de temps peut-être façon musique bu nekk tey jii nii bu ci tegoo tu te sens que ne il est à l'aise dans ce beat quoi mooy loolu noonu tey jii nii nag xam nga mu amoon loo xam ne nii perdoon na ko mais tey jii nii ñëwaat na carrément wane na moom xam nga King Baba bi muy wuyoo xam nga daf ko doon quoi
peut-être seetaan nañ ko benn interview sax mu ne jamono ñu toll ni moom moo toog ci 16 bi peut-être il faut que keneen liggéey li mu liggéey moom amul problème boobu dina jóg may ko mu toog quoi mooy loolu kooku noonu mooy ki nga xam ne ni moom mooy Ngaaka Blindé te yaakaar naa bi mu jógee jeel xam nga ñu fàttaliku nañ ne bi mu demee arena tamit daf ko toj daf ko tasaare quoi peut-être marque carrément li nga xam ne ni moom mooy comeback bi nga xam ne ni moom la def ci hip hop Galsen bi quoi peut-être album bi day wane benn suivi la peut-être donte attente bi yàggoon na quoi te yaakaar naa li nga xam ne ni moom lañ nekk ci période Covid sax moo tax deful KBC kii ni Secret 7 show quoi mais sinon xam nga doon na def benn show boo xam ne ni yaakaar naa bu ko defoon ñëpp dinañ xam ne li mu pertoon ci game bi jamono ñu toll nii am na ko quoi. nekkatu réew de dama dof li nekkatu bon léegi dama kon ñëpp lay rey dama yàlla baal gën leen a oyof comme Cheikh Fall Baba King Baba ayo Baba King Baba ayo. waaw ñu ñëw ci ki nga xam ne ni moom mooy Dip Doundou Guiss waaw Dip Doundou Guiss ñëpp xam nañ tey ji carrière am mu ngi démarré côté 2014 quoi peut-être man sound bi nga xam ni si laa ko découvrir mooy Poto Lamp. maa yàgg na waxtaan bi dafa tarwaay pa bugul ma xam accident de travail teewul ma maa ngi ràññee ni que kon nekkuma di rap pour mën a neex ñëpp. yaakaar naa Poto Lamp doon sound boo xam ne ni tey jii nii ñi ko njëkk a déglu amoon nañ yaakaar que ni ëllëg kii dina doon peut-être rappeur boo xam ne nii bu teewee game bi amaana pour mu jot ci dina jafe lool peut-être ci ay premier projet mën nañ ci citer BNT muy bés ni ki tey mu doon projet boo xam ne nii franchement parler daf ko tasaare mu def ci ay sound yu dop yoo xam ne nii tey jii ba léegi nii boo koy déglu day mel ni sound yi démb la quoi mu indi woon fi benn sound boo xam ne mu ngi ko tuddee Tarmbej. ni nga maa leen mën te naa leen suul par force Tarmbej ni nga maa leen mën te naa leen suul par force man rek ni nga. yaakaar naa sound boobu wane woon na tey jii ñëwoon na bàyyiwul kenn ci sagoom quoi peut-être lépp lay attaqué mooy loolu peut-être nag xam nga liñ naan ñaari kuy mënuñu bokk mbaar moo tax des fois muy am ak problème ñu bëri ñi nga xam ne ñoom ñooy si game bi quoi. tey jii ñu doo xam nga depuis lors xam nga mu doon artiste boo xam ne dafa productif parce que gis nañ ne bi mu nekkee Reptile ak One Lyrical ak ki nga xam ne ni moom mooy Akil gars yi à chaque instant dañ doon génne yu bees quoi peut-être bi ñu demee bàyyi 2016 2017 si la génnee li nga xam ne ni moom mooy premier album mu tuddee ko TLK yaakaar naa album boo xam ne ni peut-être lenn sax moo tax dégguñu ko carrément mooy album bi daf ko génne après coow am. parce que demoon na benn émission seen show mu ne peut-être album bi attente bi mu si waroon amu ko parce que dafa fekk ay coow si la classante bi mu wax Omzo daal xam nga affaire yi nit ñi classe bi lañ gënoon lijjanti que li nga xam ne nii moom moo doon album ba quoi peut-être après xam nga moo tax mu dellu juwaat job di may ay single di génn ay clip ba ni muy génnee li nga xam ne moom mooy deuxième album am quoi muy loo ñeme ñàkk te yaakaar naa loo ñeme ñàkk lépp loo xam ne nii ñàkkoon na ko ci premier album bi rek dabuwaat na ko quoi mooy loolu buñ fàttalikoo li nga xam ne nii moom mooy décembre daaw indi woon na benn coow lu rëy ci nga xam ne nii moom mooy game bi quoi ak benn son boo xam ne nii moom la tuddee woon président FIFA. mérité li ma am ni xaalisu mbër nit ay ñaan sa dee di la sàkku ndimbal rappeur yi xiif teg ci sonu di xànj di xëw moo tax ki teggal seen Paris mooy marmite du cœur rey la di xool ni sa ruu di yéege sës ni kuy lekk ñi muccu deret compte bu fees ni ay couche bébé mère bi jurul playboy jurul PD. yaakaar naa mu xoos artistes yi yëpp jàllale li nga xam ne nii moom mooy albumam parce que tey jii nii defoon na ko au première mu metti ko tey jii nii fallait que xam nga mu def li nga xam ne nii moom mooy promotion li nga xam ne nii moom mooy album bi quoi te yaakaar naa côté boobu léegi def ci yeewu quoi waaw mu doon artiste boo xam ne nii man je peux dire que ne tey jii peut-être mën nañ ko comparer ak n'importe qui mais peut-être comparer ko ak nit tamit peut-être day xaw a metti quoi parce que boo xoolee depuis bi mu déclenché carrière am ba léegi nii
il est resté constant quoi peut-être niveau bi mu toll woon ci la nekk à chaque fois tey jii nii bi mu génnee ba léegi mënoo citer 3 artistes tey jii moom doo ko ci boole quoi peut-être dynamique boobu noonu mu géré yaakaar naa tey jii nii peut-être mën nañ am yaakaar ne tey jii nii mën naa ne game bi moom moo ko téye ci loxoom quoi parce que tey jii boo xoolee récemment mu ngi génne benn clip boo xam ne nii mu ngi ko tuddee musiba peut-être gars yu bëri am nañ ci li nga xam ne ni moom mooy déception parce que doon nañ xaar benn sound boo xam ne ni day ñëw def ko comme ni mu def président FIFA wala cicatrice sound boo xam ne day metti parce que circonstance su game bi moo ko laaj parce que waa Def Music ñu ngi wane seen bopp waa KBC ñu ngi wane seen bopp yeneen artistes yi ñu ngi wane seen bopp quoi peut-être dañ doon xaar benn Dip Doundou Guiss génne ak xam nga publicité bi nga xam ne moom la def ci sound bi quoi mais tey jii nii loolu ça n'explique pas que ne sound bi neexul quoi parce que sound bi gis nañ bi mu génnee en moins de 2 jours la def li nga xam ne moom mooy 1 million de vues mu battre que en un temps record parce que boo xoolee ñu ngi doon wax naan record bi ki ka géré woon moom mooy King Baba ak président FIFA 21 jours ak 1 million xam nga King Baba 28 jours ak 1 million quoi mais tey jii en un temps record tey jii si moins de 2 jours mu ak 1 million de vues c'est une grande première quoi ñuy profité xam nga di féliciter ki nga xam ne nii moom mooy Dip Doundou Guiss quoi tey jii nii xam nga mu doon artiste boo xam ne nii franchement parler je peux dire que ne artiste la boo xam ne nii musique am ñu ngi koy xaar au niveau international quoi parce que carrément mu ngi job loo xam ne nii du pour fii xam nga di profité tamit di ko ci remercier ci contrat bi nga xam ne nii moom la signé moom ak Pepsi quoi peut-être xam nga mu ngi propulser carrément li nga xam ne nii moom mooy rap Galsen si yeneen sphère quoi. yaa ngi li may fay moytul bañ a juum yee musiba naaru laay gëm sama ñaanu yaay la mel ne kaaru njaay musuma xaddi bañu ma jeng meduma daanu waay parce que boo xoolee même ba ci ay showam sax daf ko yàgg assuré quoi yaakaar naa xam nga dernier show bi nga xam ne ni moom la door CCS yaakaar naa ci show LNN show bi yaakaar naa beneen level la quoi beneen level la peut-être daan na wax ci ay soundam day song li nga xam ne moom mooy Léopold te yaakaar naa bi mu ko songee ay tolof moo tax matalew ko quoi mooy loolu peut-être nag xam nga king la wala du king mooy king bi wala du king bi mais tey jii ni artiste la boo xam ne ni tey jii Galsen war nañ ko mën a remercier quoi parce que tey jii ni xam nga kuy concurrence ak moom di nga laaj job financièrement di nga taxaw parce que tey jii nii à chaque fois moom bu génnee rek effet bi niveau bi day gën a dóob quoi niveau bi day gën a yéeg. musa ànd ak ñi di fen par force king bi man la teddu deñ waaw loolu lañ mën a wax ci ñaari artistes yi peut-être xam nga dañ ko def benn bref résumé nii rek parce que boo xoolee carrière artistes yi c'est tellement riche tey jii buñ ko naroon jël wax ci lépp dugg ci détails yi yaakaar naa fii la ñuy fanaan quoi mooy loolu mais nag xam nga peut-être kon ñun duñ taxaw ne peut-être kii mooy king wala kële mooy king quoi parce que tey jii man je me dis que ne tey jii nii respect à ces deux artistes. peut-être des fois xam nga rivalité day tax nga gën a yokk job da lay yokk jom pour nga gën a tëju xam nga laaxu quoi gën a focus ci li nga xam ne ni moom mooy bagage bi parce que nit boo fi nekkee amoo kenn koo rivaliser peut-être mën nga naagu quoi peut-être Dip bu fi kenn newul woon niveau bi du fi toll parce que dina am nit ñu koy booster xam nga Ngaaka Blindé tamit bu fi Dip newul woon xam nga peut-être fi nga xam ne ni job bi mu laaj du ko def quoi mooy loolu. mu doon ñaari artistes yoo xam ne nii yaakaar naa tey jii Galsen dañ leen war a delloo njukkal quoi parce que tey jii ku xool hip hop Galsen auparavant ak hip hop Galsen tey jii nii nga xam ne le rap a beaucoup développé quoi peut-être public hip hop léegi dafa yokk parce que auparavant boo daan wax rap gars yi duñ la sax bëgg a déglu parce que tey jii rapport doonu woon référence quoi rapport doonu woon modèle parce que tey jii raboon ba tekki dafa jafe. mais léegi tey jii nii rappeurs yi ñooy dawal ay oto yu rafet xam nga rappeurs yi ñooy jëndal seen parents yi kër rappeurs yi léegi dañuy investir ci studio ay millions rappeurs yi léegi dañuy solo yoo xam ne top modèle la ay marque de classe mondiale quoi mooy loolu noonu. tey jii nag xam nga peut-être fierté la ñun ñi nga xam ne ni ñooy melomaan yi xam nga ñu gis ñaari artistes yoo xam ne ni tey jii ñuy jël seeni musique xam nga tey jii ni dem ba koy génne au niveau national quoi. parce que dernièrement ñu ngi dégg clip mu Dip Doundou Guiss bi peut-être def na ci investissement 10 millions quoi peut-être xam nga am na wala amul tey jii yaakaar naa ko gis musique am xam ne def na ci xaalis quoi def na ci xaalis ainsi tamit li nga xam ne nii moom mooy secret set King Baba
parce que tey jii ni nga dem ba Dubaï di fa tourner ay clip tey jii ni xam nga à chaque fois ngay dem fii dem fële yaakaar naa secret set bi travail bi nga xam ne ni moom ngay fekk ci biir da ngay xam ne tey jii lii xaalis moo ko mën quoi te tey jii nii xam nga ñoom ñaar ñëpp doon nañ ay ñaari artistes yoo xam ne ñun dañ ci war a am fierté quoi dañ ci war a am fierté parce que tey jii nii niveau bi nga xam ne nii fa lañ yóbbu Galsen non franchement parler xam nga seen travail c'est quelque chose xam nga à saluer quoi mooy loolu noonu peut-être ñaari king xam nga wala ñetti king parce que lépp loo gis 1 2 3 la quoi peut-être xam nga ñoom ñaar instant biñ toll nii ñoo ngi ci game bi xam nga di nga ne Dip di nga ne Ngaaka soog si teg keneen quoi mooy loolu noonu tey jii mu doon ñaari artistes yoo xam ne nii non nice man moom franchement parler xam nga awma ci xàjjeex seen parce que lépp luy dundal hip hop man maa ngi ci quoi lépp luy dundal hip hop man maa ngi ci muy deux artistes yoo xam ne nii dañ leen war a encourager quoi parce que tey jii nii il faut notre fierté à chaque fois ñu ngi génne affaire yi di booster li nga xam ne ni moom mooy débat yi quoi. vidéo tey bi loolu la woon ñëw def point joxe suñu réaction ci ñaari artistes yi nga xam ne nii instant biñ toll nii mën nañ ne ñooy lëmbe game bi quoi muy Ngaaka Blindé côté bii di dund gis côté bii quoi parce que tey jii nii xam nga ils font la fierté de tous les mélomanes di hip hop Galsen parce que buñ demee ba rap toll benn stade bi yaakaar naa démb mag ñi am na luñ fi defoon mais tey jii nii xale yi dañ jël musique bi yóbbu ko feneen quoi mooy loolu noonu parce que rap bu demee ba ñuy wax yenn somme d'argent yi di ko ci investir xam nga rap yi léegi doon ay noble tey jii loolu noonu ki la yóbbu foofu noonu c'est quelque chose loo xam ne ni travail la boo xam ne ñun ñëpp mérité na applaudissement quoi peut-être xam nga rivalité mënul ñàkk quoi parce que li ñuy wax ñaari kuy duñ bokk mbaar quoi peut-être moo tax des fois ku nekk di xëcc jëmale ca kanam mais tey jii artistiquement tey jii mu doon ñaari artistes yoo xam ne ñëpp leen respecté quoi peut-être fans bi mën na taxaw wax lu ko neex mais kenn sañul taxaw ne Ngaaka mënul rap wala fans wax lu ko neex taxaw ne Dip Doundou Guiss mënul rap quoi parce que li ñuy def carrément dañ ko mën moo tax ñu agsi niveau bi nga xam ne nii fa lañ agsi quoi mooy loolu ñuy xam nga sensibiliser tuuti rek ñi nga xam ne ñooy fan base bi xam nga ñu bañ a saltel quoi parce que concurrence des fois dafay seen parce que lépp na rester ci cadre hip hop quoi jarul def lu ñaaw parce que boo defee lu salté sa artiste ngay décrédibilité quoi te yaakaar naa boo defee lu naay sa artiste ngay mooy doole quoi parce que am na ay fans Dip yoo xam ne dañuy bëgg Ngaaka am na ay fans Ngaaka yoo xam ne dañuy bëgg Dip quoi mooy loolu noonu et vidéo tay bi loolu la woon xam nga Edine Prod moo nekkoon ci montage bi waaw mais balaa ngeen dem bu leen fàtte abonnement bi xam nga laal li nga xam ne ni mooy cloche de notification pour nos prochaines vidéos hip hop Galsen moo jël pian rap Jolof moo raw wësël sama gaay